Salam, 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 salam. Viewers, let's watch this video. Mané, tay nak mok news bi tay kan lañ wara am tay. Di len wax ne yeen ñep assalamu alaykum tay man ngeen fi am fi. La bisina. Way dedet kañ suma gaay ki du Fatou Jagne. Suma activiste baangi ni way yaga na har bes bi. Go don't catch monkey. Ey way waxon na len li, waxon na len ko de. Anum yaga dina len fi indi Fatou Jagne pour mu clair digante mok won bak tay ñew na. Yeen ñep gis ngeen Fatou Jagne nak mu ngi ni tok won pak amul saga de. Tay duma saga ndey. Fi nak moy Figo mok news yeen ñep xam ngeen. Fi lañu waxe yep. Fila yeb di hewe amu dara lañu wonu ba gay legi nak Fatou Jagne activiste deglul ñu bëgg nga clair sa diganté one pack wallahi billahi legi nak problème bi leena la té Fatou Jagne bëgguma nga bay dara ci gannaaw dina la fu wax lo xamné maybe gennu ci media bi sorry dedet kañ loy wax ni lepp lañu waxtané lepp Legi Fatou Jagne yo haral one pack sa digantek Fatou Jagne problem bi lan la man xawma lan moy problem bi Fatou Jagne wa one pack bay man nanale suma ataya bi way mun nga continuer rek def mas ñaan kati sarah I dedet kañ one pack kon yeen sen digante bi dem na be fofu nonu one pack billahi lolu jahal nama way legi lolu nakala muna amé ki kuma yone halis mu video post go don't catch monkey dedet kan video ak jamma bayel man ma jekale suma ataya bi one pack video ak jamma gis na one pack mo nekane kuko call one pack la nekane amout limoy leka sa ge ey one pack suma la dege moy sa digante ak yalla Fatou Jagne mom ni la ko de waxe la ilay len dia legi Fatou Jagne est ce que dega nga lu one pack wa barke alquranul karim ak suma banen su fekke luma wa tay suma fi gene yalla ma moto tampo astaghfirullah Fatou Jagne yoko ñu waxal rek ñun yow lañuy deglu yow Figo lan la Figo est ce que ça va ay da yow haral te nekuñ ci yoyu nonu de Fat Badji luma wax du diga Fat Badji man ma am suma xaliss won pa ñu dakh ko gene ko mu dem ci benam motel I don't know dika bi nu tudatu tanje way yeen holal len ma Fat Badji mom muy tanje melni def ko fekke Fekke nengo fofu lego interview won sa last time ah one pack dega na ko si waxtan bi Fatou Jagne mune daf la mayon halis Fatou Jagne mewi ma halis da fay dul la bisina wa okay one pack haral Fatou Jagne one pack me nga ko halis nda mayu lo ko halis barke alquranul karim ganaw tangi xam nga Fatou Jagne so gise man Figo man ma sawar pour laaj la because one pack ñu won na on board a tok na fi du ben yon du jaar yo tok na fi wax ne comme deglul Fatou Jagne bu baax de Fat Badji continuer mu deglu dañ ko daan yoni xaliss te amna evidence ne de yow dañ la daan yoni xaliss je dem na be dila accuse ne da nga jël lu day ni 100,000 pour corger sa difi naka sa corgeti papa bi yanna souf sédé ci kawam amin betey nañ continuer story bi jeha goudé ñu won na fi wa di waxat ne comme mom amna evidence he have clear evidence why non mu gëné ko ah lol tam digala de man ma jël suma alel diko dal support bala nit di ñew ka ya ngi démarré légui one pack Fatou Jagne mayna la halis wala mayu la halis kon ko da nga mëna fenn lu ñu wax ngami ya ko xam ta xamo manam no chip manam no de pousser té duma saga ndey one pack man mom xamna né té do saga way luma la laaj dafa simple Fatou Jagne mayna la halis nda mayu la halis Fatou Jagne mayu ma halis da fay dul man lu mu ndi jaar ci loxom nit ñi europe ñoma de look after you be mumu you think say they wise you are a mumu man basi fay da ko mi tol mbok ni ngi may rek yam do le kini nan tata du la bele to matano je angal ter ñim banko ka ñanka ko do soto jam fete male ka fo me soni transfer afoy ke may ko an ka bela no tol adina nan hello soni transfer wol mu ñon taw le te ka bona angal ter ka fu dame uk wala parts of europe la daw dan din ka ko do ki nan jang itel mu number 1 de anna man da wala de ni la saka credit ko sang isi la app download ka fo me soni transfer app ni yo download isi credit ko sam moyen andi si ning bank be bu ni banko kan jam bank wo bankun ding isi ko do deposit ni o jele directly be angal ter wala be europe daw dan ding soni transfer le wono ni banko kan
ila agento lolbe fata fata ni gambi abdullah beleto isi ko do bonnino je ila main office e ka fo me headquarters o min tole bartes wow that was easy which app was that sony transfer we download it okay fatou jagne dega nga wan pak lum wax mune mayu loko halis billahi wallahi tallahi man xam nga lan moma gëna jaaxal wan pak yo buñ la don tek camera bi xana da nga don nelaw am na lolu mota moy brague buga ma def yoni tol ah man figo de wax diga yalla mom jaaxal na ma de ak nit ko fulis buga ma yeb pull up nega pull up just pull up suma la dege wan pak moy kon yo demon nga be fulis di jël suma founi e dedit kagn you know di gene di ma gene ci whatsapp group yi waay kon yow ak fatou jagne kon demone ngeen be tolu fofu tamé di block nit ñi di you know yendori non suma gay wax na len bu len yakamte kees bu fi daw rek dina ko tii nañ duga voir ngeen hol video bi ba ñu ñëwaat am assalamu alaykum wa rahmatullah may yow ak oncle cherif am jonalen halis bi yow 2500 nga yoni may mu ngi yoni 15000 halis bangi ni you know jabari wan pak mu ngi ni comme ko bu ni ko waxe rek jabar bu baax bu am legi motax ngene support yeen ñep legi mu ngi ni jonne ko jabaram pak mu ngi ni legi halis bi mu ngi ni jonna presental na len ko yow ya yoni 15000 may cheikh oncle cheikh mu yoni ko 2500 halis bangi ni mom la len di jox ni waaw kepakumun support rek ngeen gina support bu ba na sen video bi pak su fekke nako meuna dugal mom tamit pour ngeen dega jere jeuf bu mo tamit na ko sen legi ni oncle cherif ak may meuna amulo morom and this is well timely needed ak fum nek tamit fa jagne mom am lum ma am lu way wax ya xam si mom wala si man suma digante mom way gambia ma fa jagne mom rek ñew di ma dimbele jappale ak suma yaay mo ñew di ñu jappale ma suma yaay ak suma jabar ak suma broda jabar yi so fa jagne ni mu dimbel gambia ma ki dañoy dé pak yes wallahi billahi légui nak problème bi léna la waaw légui man suma laaj moy yo wan pak buñ la doon video fi xana yo yeguloko bu moy def video bobu nonu ma ngi tok amul ki lu mu waxut jobi na te gisuma njine legui nañ wax deug rek te yalla tax wan pak yo tamé ci video bi amul lo waxut de video bobu ak situation bobu man dal man munuma understand story bi de su paré na dama def ak video man falew mako te duma sagandé falew makum yakar ah gay nak fatou jagne koy waxal yow wan pak lay waxal hey nkata toye Fatou Jagne de bul fatene wan pak ngay waxal falewuma ko ko defal falewuma ko ko pousse ngene wa kon legui yo Fatou Jagne lokoy tudé wan pak ñaan na la bayil mu séda di nga man luma paré moy ngeen defaral ma video motax mala bala tudal dama won duma la tudal wan pak de ken du ko hehal heham man fi go mom paré na man ñek sama dega correct ñek ma ñaka suma nday man dega ñek lay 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 dia